an sa papa. moom mi ngi dalu Yoff quoi. wallaay du fen muy nii may gis sa papa ku la bëgg la te projet bii nga nekk nii nga ci booleeg ay nit ñu lay jàppale ba nga réussir ci te projet bi. non sëñ bi comprendre nga de mi ngi dalu Yoff mooy cimetière Yoff quoi genre foofu lañ ko denc quoi. gis nga yow booy liggéey dama am da ngay wax bu baax nit ñi mën a ko xawul li ngay wax li ngay wax nii mën nga xam looy wax booy liggéey da ngay wax bu baax ñun ñu xam li ngay wax ah dinaa xam Bamba. Bamba ku tudd Bamba. wala papi rek. jugal jugal da ngaa ñëw pour yàq sama liggéey jugal laa la wax dégg fii waaw Sénégal fii boo xamul Bamba wala papi dafa am waaw da nga war a jaay kii bi nga faju da nga ñëw pour yàq sama liggéey fajuwul. allo oui gis nga wér xaaral ma gis naa ko léegi nii daal la bentee tey merci waay merci jërëjëf waa vidéo yi ma digoon nag doo nga xawaay bi nga solee sa xartum waa nee naa la nga xaar wax naa la nga xaar baax yow nag lii moo la yàq xaaral damaa jàpp si kanam naa la woo waaw baax na si kanam léegi naa la woo bisu ñaaw naa waaye am naa ko